mbokk yi ñu seetaan ci info réew mi ak Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax tey nag ñu seet si une grande dame su ma nee une grande dame nag c'est une dame boo xamante ne ku ko gis mu joué rek da ngay daal di kontaan ci li nga xamante ne moom lay liggéey ñu koy wax Khady Diop nag ñu gën koo xam ci Tata Binta si série bi nga xamante ne mooy Belle-Mère ku ne gis na ko Sénégal gis ngeen ko ni muy def gars yi nee nañ dafa bëri histoire dama koy bàyyi rek mu nuyoo. maa ngi leen di fay bu baax a baax waa info réew mi di nuyu sa technicien yi nga àndal ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi sangu-sang Seydina Mouhamed maa ngi nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama papa mu laa nekkal ci kër gi di ñaanal sama yaay bu baax a baax moom tam yàlla na ko yàlla xaare àjjana di nuyu kilifa diina kilifa àdd. ay ñëpp nga lay fay Khady na dañoo dugg si koñ bi di laajte kër Khady ñu ne ñu kër gaa ngi nii waaye ak a pànk mi ngi fi rek di pànk Khady pànk gi nag tamit. waa koñ bi. waaw. et pourtant waa koñ bi damay faral defanteeg ñoom nag. nee nañ daal mi ngi fi rek di pànk. xam naa Aïcha la. Aïcha nga war a dajal mooy tukkuleer bi ma jàkkaarloo dama koy yëpp ay doon moom. soo moytul moom la mais à part loolu moom jàmm rek laa seq ak sama waa koñ vraiment. Khady kon nag dañuy daal di rek dugg ci li nga xam ne mooy suñu waxtaan xam naa ne nag duñu développé côté boobu lu bari muy côté bi nga xamante ne mooy sa carrière Khady lan moo la dugal ci art exactement. art li ma ci dugal mooy dama yàgg gis ñi nekk ci télé bi par exemple ay temps ñoom Dieng Astou ak ñoom Tànken Bugul ñeneen ñu bari ay actrices yu mag yu nekkoon ci télé bi ma doon rêvé un jour est-ce que daa mos a toog ba jouer comme ñoom mais benn instant dama ko bàyyi woon génnee ko sama xel nag mais bi nga demee nag ba nga xamante ni gii dox naa ci ba sonn mënul nekk ma bàyyi ma intéressé na ma bokk ma nekkoon ci mu nekk sama xel bi nga xam ne génn na sama xel waxatuma sax lu ci jëm fàtte naa lu ci jëm ci la ma sama benn cousin woo téléphone ne ma dañ la soxla pour nga ñëw fekk ñu case ba dafa am lu ñu la bëgg a jouer loo ma ne jouer comme lan ñu ne ma benn rôle bu ñu la bëgg a jox ma ne ko man ak rôle affaire cinéma ak théâtre mun naa ma ne ko non man yooyu bàyyi naa ko affaire yooyu noonu daal duma ci sax pare naa ci di ko xalaat wala bëgg pare woon naa ci quoi mun na ma ñëwal rek génnoon naa ci sama xel mun na ma ñëwal rek ma wax man ko kaañ naan ci ataay ji gerte gaa ngi yëf yi affaire yooyu xam nga rek yi may sama ràcc mun na ma no grave Khady Diop ñëwal rek Baron Ndiaye la maa ngi koy nuyuwaal de passage après ma dem case ba fekk ko fa léegi bu ma leen fa fekkee ñu ngi nekkoon 4e étage te xam nga man pata laa te dama tayal ma fexe ba yéeg fekk leen fa fekk ndeysaan ñu nekk groupe ci biir salle bi ma ñëw rek tël buntu bi summi samay dàll sànni summi sama musóor sànni maa ngi defa Marie Claire bu nice maa ngi solo vert jaune rouge xam nga dama mën a sañse daa am ñu may defanteel moo tax waaw ñoom waaw gis nga léegi bu ma ñëwee daal ne mais da ngeen jabaate maa ngi mu toll ni man ngeen na may ñëwal ma yaakaar lu nekk ngeen may doy ndekete 4e étage ngeen may yóbbu affaire yooyu sëmbale foofu rek Evana daal di woo ko Modou Xaar ne ko kii lañ doon seet rôle bi ñu bëgg kii ñu koy jouer pànk ga ndekete dañuy wax mais pànk dafa baax de voilà loolu daal moo ma dugal ci Belle-Mère bi te du woon sax Belle-Mère boobu temps doona la woon boobu xam naa du yàgg dara incha allah dinañ ko seetaan boobu la woon ci laa dem def casting ci instant casting bi ci lañ ma jël vraiment mu nekkoon loo xam ne man sax dafa bett waaw merci trop. léegi ngeen joué loolu nga xamante ne mooy ndono nga jóge si ndono ngeen dugg ci Belle-Mère dañuy ñëw ci Belle-Mère comme que ndono génnagul dañuy ñëw ci Belle-Mère jeu bi nan la demee nan nga duggee ci li nga xamante ne mooy personnage bi. personnage man ni ma ci duggee moom laa lay wax ma ne man sax daf ma bett parce que dañ ma ne lii dañ ma jox scénario bi daal di ma ci xam nga sama njàng soriwut ñu marqué ma fi nga xam ne man moom laa war a joué may lire scénario bi. ma lire ko ba tournage jotee ma ñëw tourné rek ñu tàccu ma ne ñi lu ñuy tàccu tamit ndekete man maa ngi ci te yëguma ko même man sénégalais yi nañ naan dama soxor mais au retour dañ ma bëgg daf ma bett trop vraiment man sax ni ma ci duggee daal jaaxal na ma daal waaw. kon mën nañ ne dafa nekk loo xamante ne dafa nekk si yow. waaw dafa nekk ci man parce que maa ngi fàttali am na sama benn copine bu tuddoo Khadija Sy dafa ma doon wax ne ma Khady Diop dama nga defi aar. parce que dañu nekk mag dañu dëkk quoi xam na ma tax lu tax nga may wax demal defi aar mu ne ma yow dafa am luy nelaw ci yow da nga ko war a yee même xam nga maa ngi animatrice la en même temps la xajo même tamit affaire animation bi tamit noonu la ñëwee tamit ci man ñu ne ma Khady Diop da nga war dem defi liggéey ci rajo ma ne man su ma demee ci rajo ba lu may wax la preuve premier jour ma dem ci rajo ba ne damaa bëgg a liggéey borom rajo bi di waree tale ba liggéey loo fiy liggéey ma ne ko damaa bëgg a liggéey ci rajo bi mu ne ma ay ci daal damay jox micro ne ma nuyoor ma ne
maa ngi nuyu ñëpp mu ne ma mu ne ma Khady yow la ñuy déglu de nuyoo lañ la wax nuyoo jëlee sa tàng nuyoo mu ne waaw man la Khady Diop maa ngi nuyu ñëpp ñu ma xam képp ku ma xam rek maa ngi lay nuyu rek waaw xam nga après xam nga affaire yi ndekete day ñëw ba mi ngi noonu waaw man daal samay bagage noonu daal laa ci duggee daal vraiment amul dool dara loo xam ni jàng naa ko. léegi nag nga joué li nga xamante ne mooy belle-mère mu daal di neex sénégalais yi nan nga dundee succès bi. waaw daf may neex ndax xam nga dañ naan richesse te man richesse ni ma koy tuddee mooy saa yu xëyee xam kenn vraiment te yokkal na ma ay connaissance yokkal na ma lu nekk daal mais ku laa ni ma ko dundee man xam nga dafa fekk nag ma nekk man rasta d'abord donc am na yu bëri yëngalu ma ñii chiki choco yooyu xam nga nekk star léegi am looy jaay wala gis nga ni ma noo fekkee ma sol sama mël fa bon def tànku neen sëpp ci balcon bi di wax xale yi ku may jëndal mburu ci boutique bi man yooyu laay dund man damay dugg kalando damay dugg karape damay dugg P5 bi xàmme nañ ma waaw man nice quoi succès bi vraiment maa ngi cool waaw. ñi nga xamante ne ñooy acteur ak actrice yi nga xam ne ñoo nekk si biir série bi nan ngay dundee ak ñoom. maay seen comédienne dañ maa bëgg man la ñuy wër nit ñi dañ may gis may jouer drame alors que man comédienne laa man comédie laa gën a mën que drame boobu ma def ñi nekk ci série Belle-Mère waa Xaar Média ñoom ñëpp muy réaliste ñoom ñëpp quoi équipe bi yëpp maay seen comédienne dama leen di reetaan loo tournage ba ñu naaw nice tamit ñu baax ñu ma nekkal ñu lay mettre à l'aise vraiment boo demee da ngay yàkkamtee dem tournage boo paree tourné ba pare aussi doo sax yàkkamtee ñibbi vraiment ñu baax. alors nga joué rôle bi nga xamante ne mën nañ ne tey daanaka dañ koy gis ci kër yu bari parce que tey affaire belle-mère tey mën nañ ne tey mën nañ ko waxee goro fi mu ne nii yaakaar naa ni bëri na ay problème yu muy soulever ci Sénégal ndax sëy yu bëri fu mu toll nii dañuy gis ne day yëngu day am ay problème li ko waral li ci ëpp belle-mère yi sa genre gi ñoo koy yëngal wax sa classe gi yëngal sëy yi jàpp seen sëyu doom yi xam nga dugg ci lan nga ñu mën a wax tuuti ci li nga xamante ne mooy sëy yi ak goro yeeg yooyu. waaw ci côté goro yi li may wax à chaque fois mooy que ni nit su bàyyee kër ndeyam bàyyi kër baayam bàyyi xarit bàyyi àndandoo bàyyi lépp ñëw ne sa doom la bëgg toog di muñ te yàlla rek tax da nga ko war a jàpp comme doom boo jur pour man ci côté goro yi quoi foofu laay waxee. bu fekkee def na lu mu warul def nga woo ko bu fekkoon ni sa doom bu jigéen la da nga koy woo yedd ko mais la moo tax sa goro bu jigéen su ko defee doo ko woo da nga ko naan sama yoon neewu ci ak di defanteeg moom am na foo xam ni ci goro yi la goro yi ñoo sikk lu leer laa lay wax goro yi dañoo sikk parce que ñoom dañoo bëgg a sëy seen sëy ba pare bëgg a sëy seen sëy doom te loolu mënul nekk xale boo ko yoree da nga koy tette wan ko am na ñoo xam dañuy ñëw sëy sa kër par exemple du ñu mun sax togg mais jàngal leen sa doom la dañoo bëgg sa doom te defe naa ne nit soo bëggee sa doom mais da nga ko war a bëgg non pour man loolu la quoi nit soo ko bëggee da nga war a bëgg li mu bëgg ba tax na goro yi ñoom seen bopp dañu war a soppeeku ñu jéem a muñal xale yi parce que defe naa ne ñoom tam bu ñu leen muñal woon tey ji duñ dem tey ba jur lu toll loo xam ne dafa war a takk jabar donc nañu jéem a muñal xale yi te xoolaat seen toogaay parce que am na ci goro yu sikk yoo xamante ne nii bul comprendre comme ni ma nekkee ak Khadija lu am la ci dëkk bi am na sa loo xam ne moo ko gën a garaaw dañ ko génnewul waaw li ma leen di wax daal mooy ñu jéem a jàpp xale comme seen doom yuy jur te bu dul dara ñu xoolee ko seen doom yu góor yi bëgg dafa garaaw de lu leer laa lay tegal bëgg dafa garaaw de laa ay yow koo ci jéem a tàqaleeg doomam bu rëcceeku di ko seeti doo ko yëg yaa cay ñaaw waaw balaa càag doo ko rafetal te jéem koo uuf tette ko voilà bu dee xale yu jigéen ñi man dama tiital samay doom yu góor parce que xale yu jigéen ñi dañoo te sëyatuñu bëgg nañ la yomb bëgg nañu xaalis bëgg nañu matériel bëgg nañu sañse mënuñu togg mënuñu fóot mënuñu bale mënuñu ménage mënuñu dara bëgg nañu góor li ci nekk lépp kenn mënu ko non mais c'est vrai ci la ñuy dox ci la ñuy wax sëyuñu taxawaalu tendeefal bëgg am jëkkër am far ak leneen loo xam ne kenn mënu koo wax ci micro nañu delloo si seen xel ci yàlla te sëy te xam ne seen ndey dañoo sëy ba jur leen dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci kër par exemple te sëy du leen tax a jóg li leen tax a jóg mooy Khady Diop moom dégg naa mi ngi seen kër ma nga fa toog sëyul sëyaanu waaye su ma demee damay defanteeg moom non booy sëy bul am esprit boobu ñëwal mel ni sa yaay nga fekk si wala sa papa nga fekk si say njëkkee nga def leen ñoo bokkal ndey ak baay affaire yi mettiwul de
c'est que yenn esprit yi ñuy am ak ñàkk xam dara ci àdduna ak seen yaay ñàkk leen xamal nu ñuy toogee ci seen néegu sëy pour man sax moo leen jàpp ndeysaan dama leen sax yërëm dañoo war a góorgóorlu ñu sëy jàpp seen goro yi te xam ni goro du moroom nañ ko jàpp comme ndey ak baay ñu toppatoo seen goro yi te bàyyi sëyu appartement yi ndar xëyul sotti gis nañ fi ñoo xamante ni dañ daan dépensé 200 francs tey ñu ngi nii ci junni ñu ngi ci ñaari junni nit nag loo muñul du la fa fekk mais da nga bëgg salaamaaleykum maaleykum salaam sëy tey lépp ñëw ah waaye ana doom ju baax tamit walla ah waaw. man daal Khady laa bëgg man Khady dañuy ñëw nag yi nga xamante ne mooy xale yu jigéen ñi des fois tamit nga gis comme ni nga ko waxee sànq dangaa jof sayu appartement yi ma bëgg nag nga dugg ci bu baax ndax dañuy gis xale bu jigéen ñëw sëy si jékki-jékki na cas jëkkër ji yóbbu dem ni ko du ma dëkk ak sa yaay du ma dëkk ak say sœur yaa ngi dégg danga may jëlal appartement fa laay dëkk loolu tamit muy lu doy waar. dinaa la xam may benn secret de est-ce que xam nga loolu lu ko waral feñaak ak bon ak bëgg lu yomb pour man jigéen dëgg sax balaa ñuy xam yow sa mën-mën ci say dëgg nga dëkk ak njëkk dëkk ak goro xool naka nga leen di gérer ñoom ñëpp kenn par kenn te coow du jib pour man foofu la sax la sëy nekk waaye appartement KFC yi maa ngi def sax publicité ñeneen ak ñeneen jënd añ toggatuñu yëkkatuñu doo ci dem kër kenn fekk fa ko du ci noir wala inde bañ nañ ko duñu sax bayal fourneau ànd électrique la ñuy def est-ce que dinañ taal cuuraay c'est une question bëgg lu yomb kese laa la wax de billaahi bëgg lu yomb kese moo tax duñu dëkk ak seen goro yi ak seen jëkk yi ndax ñu ngi xalaat ku la ne defal ma lii wala waxal ma lii wala ni ñu war a toppatoo goro saa yoo xëyee war nga xool ndax ndékki na war nga xool ndax añ na war nga xool ndax reer na yàlla bu mu am régime ko koy toggal à part war nga di dugg néegam di bale ba mu baax di fóot ay drap di ko taalal ay cuuraay yooyu dong la ñuy daw man maa la ko wax bëgg lu yomb dong la say appartement yi ngay gis bëgg lu yomb kese ak bëgg liberté kese di ràcc di invité seen copine yi attaaya njarum soo dugg fii génn fii yow bàyyi ma xale yu jigéen li ma leen xamal. doy na waar muy li nga xamante ne lu doy waar la dañ koy wax nag moo fi nekk parce que tamit dañuy gis xale yu jigéen ñi comme ni nga ko waxee. invité seeni xarit parce que da ngay gis sax sëy yoo xamante ne loolu moo koy tas parce que xarit yi dinañ dugg ci sa sëy dugg ci sa ménage or que boo nekkoon tey peut-être si sa kër goro du demee noonu. mais effectivement loolu la parce que da ngay xoolal ñiy sëy ci appartement xoolal divorce bu gaaw bi ñuy divorcé par rapport ñi nga xam ne ñoo nekk seen kër yi parce que ñu nekk seen kër yi parents yu fa nekk sauvegarde la ci ñoom sécurité la ci ñoom parce que ku ci xuloo tey sa jëkkër sa parent mën na ci dugg sa goro mën na ci dugg calme waa ji ngeen nekkaat ànd bu dee appartement ba te kaa ma wax la gis nga ñuy sëy ci appartement en général koo ci gis mu ci xuloo jëkkëram du fay bu fayee doo ma laaj fu muy dem kër copinam yàlla bu mu tombeek tabaski doo ma laaj jëkkëram fan la koy indil xar bi kër copinam lu leer laa lay wax bu ñuy arrangé waat sëy ba doo ma laaj fu leen fekk pour arranger ko seen kër copine merci amul mel ni ko amul ndey amul bàyyi xam nga xale yu góor yi des fois dañuy yabel goo xam ne sax ci ñun la parce que bu fekkoon yow boo ma naree def dara wala nga war ma wax dara xalaat sama yaay wala sama papa di nga tegg baat tànk wala da nga ne je m'en fous amul kilifa ku amul kilifa jënd di sa kilifa kese rusetuñu parents yi kenn parce que gisatuñu ay parents yu rus wala nga dem abbi fee papa abbi fee yaay ñëw ab papa yeeg yaay la ñu war a bàyyi tax wane seen papa yi ak seen yaay yi nañu wane seen papa yi ak seen yaay yi da ngay gis ñoo xam ne seen papa yi ak seen yaay ñu ngi dëkk ci dëkk ba ndeysaan ñu nekk fi Dakar luy ay papa ak ay yaay non cim waaw féex. doy na waar muy loo xamante ne rek moo fi nekk dañ koy teg rek waxtaanee ko nag tamit muy tamit lu doy waar ñu gis la tamit si biir série bi ba tey xam nga série bi tey mën nañ ne tey dafa wone li nga xamante ne moom la ñuy dund nañ ko waxte dee daf ko wone tey ñu gis la si biir série bi nga dund ak sa goro li nga xamante ne lu doy waar la tegal ko lu metti ñu dem ba si biir ñu gis la nga ñëw regretté fekk si sa doom regretté am lu la metti regretté li nga defoon. waaw parce que xam nga loolu yëfi nit la rek yëfi nit laa def foofu ak li nga xamante ni moom moo nekk ci dëkk bi parce que après tout nag vraiment bu loolu yëpp weesoo ay nit lañu te ay jullit lañu aussi te xam nga sénégalais soxorul ndeysaan balaa nga xam ne soxorul rek nga gis ñu muy mettital moroomu sénégalais yam ndeysaan nga gis nu muy réagir bu dee gor laa nag tey géer li ma def dafa ëpp de xam nga ko léegi nag boo demee def boo waxtaanee sa njëganaay lii mag ñi naan dugg sa ruq mën a kan xoolaat sa bopp war ngaa jéggalu
war ngaa baalu ak Mamadou Lamine baalu ak Bintam Ndaw baalu ak Khadija loolu moo waral ma delloo siwaat sama xel ak sama xalaat mais est-ce que tamit fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fay tepp tepp est-ce que baalu bi dëgg la ci man tamit loolooy wax ci loolu de mooy coow li loolu la ñëpp di laaj njuumanoo sant mu ne wele daal mu ngi noonu doy na waar dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi lu tax ma indi réseaux sociaux yi tey mën nañ ne tey fi lépp fa lay xewee jamono ji ban gis-gis nga am si réseaux sociaux yi ak WhatsApp bi ni ko Sénégalais di utiliser. waaw xam nga sénégalais moom ndeysaan ñu baal ma rek tooñu ma kenn parce que sénégalaise laa mais lu mu dugg mu ëpp dañ koy faral di wax loolu moo defe naa ñu ñëpp nañ koy waxandoo mais tubaab bi nga xamante ni par exemple moom moo créé ay Facebook ak genre yi ndeysaan ñun nuñ ci mel ñoom mel ñu ci noonu ñoom juste que seen liggéey yow est-ce que xam nga ne tubaab liggéey la ci gën a def que ñun liñ ciy def di ci yàqante di ci ŋàññante man damay dugg ci YouTube ba ci yàgg damay tiit damay gis ay audio yu nit ñi di sànnante yoo xam damay tiit man dëgg yàlla bu ma dal yàlla bu mu dal ku ma xam mais ëpp na dama xamul nag dama xamul kilifa diine yi wala gouvernement bi dama xamul fan la solution du jóge daal pour nit ñi wàññi xale yi gën ci wàññi tamit parce que ëpp na ëpp goo xamante ni man xalaatuma ci sax xawma ci sax mooy solution bi dama tiit li ma ko gisee daal ëpp na daal ëpp na trop. réseaux sociaux yi ni ñu koy utiliser muy loo xamante ne moom lu doy waar la fii ci Sénégal des fois nga gis ay vidéo yoo xam ne da ngay sax yéemu si yàlla. léegi dañuy ñëw nag ci ba tey ñu resté si aar bi. dañoo gis ne jamono ji mën nañ ne génération biy jóg nii. dafa mel ni dafa suul mag ñi mooy maanaam ñi fi nekkoon di théâtre avant yéen. mu mel ni daf leen a suul. génneetuñu gisuñu leen ñu bokk ci série yu bees yi ñu si bëri am na ñenn ñu si bokk mais am na ñoo xam ne dañoo suulu carrément bi nga xamee ne série yu bees yi commencé na génn xale yi nouvelle génération bi jóg dafa mel ni ñoom dañoo suulu dañoo ragal wala da ngeen ñëw effacé leen ak seen doole ju bëri lii da ngeen a sikk de. non c'est que du question de suulu question de non seulement ñii jëm nañu mag mënatuñ ko ñi ci des fekk na ñoom ñu décroché ñun avant ñuy ñëw. ñi ci des kenn amatul seeni contact wala ñi ci des mënatuñu parce que mënatuñu soo ko déggee mooy daf ci am ñoo feebar daf ci am ñu feebar ñoo xam ni dëgg bu dee ñaari fan mos nañ ko bégal waa Sénégal war nañu def le tout ba xam fu ñu nekk ak ci lu ñu nekk waaw parce que ku ci mel ni Baye Yeli ndeysaan dafa feebar nit ñi war nañu jéem a xam gouvernement bi lay doon xaw ma kan lay doon xawma la Ablaye Koundoul lay doon directeur des arts man xawma kan lay doon xaw ministre de la culture ñu jéem a gëstu ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon ñi nga naan dañ leen a suul kenn suulu leen dañoo nekk ci ay mbir yoo xamante ne nii Sénégalais yi war nañ koo gëstuwaat bu baax a baax jàppale leen dimbali leen lu leer laa lay wax nii daa am fu ma ko teg. est-ce que yaakaaroon ni tamit ñenn ñi parce que du ñëpp a feebar est-ce que ñenn ñi dañu li ñu gis instant bi peut-être ñoom mënuñu see dugg xëy na ñoom stratégie bi nga xamante ne moo xew léegi ni ngeen di jouer xëy na ñoom moom la ñu miinul ñoom ba tax mënuñu cee dugg wala. et pourtant xëy na jamono mooy dox rek nit ñi di dox di ànd ak moom mais man boo xoolee tuuti sama rôle man tuuti je joue un peu comme kenn bëggul boo xoolee ay rôle am dafa agressif woon yu bëri voilà ñoom ñu daan jouer et pourtant ñun noonu la ñuy jouer de ba léegi. c'est que comme on dit rek jamono moo soppeeku affaire yi gën a bëri affaire yi gën a naat affaire yi gën a neex télé yi gën a bëri sañ-sañ yi gën a kii parce que at bu jot ak li ciy xew avancement day am te loolu la ñuy ñaan yàlla mais boo xoolee ñi fi nekkoon démb par exemple ku ci mel ni Lamine Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi joué ba léegi ñenn ñu ngi joué ba léegi mooy ñeneen ñi nag mooy li ma la wax dañoo feebar wala ñu fekk ñu décroché wala dañoo génn carrément ci ca aar bi quoi waaw mais lu ci nekk rek ku ci nekk ci ñoom artistes yooyu rek tey jii am na ci loo nekk. nga nekk ci aar bi nag di ci yëngu bu baax a baax léegi nag li ma bëgg a xam mooy dañoo gis am na ñoo xam ne dañuy wax di kaas ni série yi léegi dañoo vulgaire dafa am yenn yoo xamante ne da ciy génn te waru see génn dëppoowul ak suñu aada nangam lan ngay wax ñoom. waaw xam nga ndeysaan boo nekkee nit koo xam ne da ngay génn télé wala ngay wax ci rajo doomu aadama yi di la déglu ak di la seetaan pour man da nga war a def lu nice ak di ko wax parce que yow mi koy def sa ndeysaan et pourtant bu subaa bëggoo sa doom mu koy def te
donc del def lu nice del wax lu nice man ni ma ko gisee mooy parce que ku nekk ak sa gis-gis ku nekk ak sa gis-gis man du ma ci mën a xuus lu bari lu tax du ma ci mën a xuus mooy pour ñoom loolu mooy jaay film bi tant que vulgaire loo wala nga wax saaga te man am na bu ma seetaan barki démb xam nga da nga mën a fen ak dinaa la noq xam nga yooyu nga doon dégg mais man bi ma dégg barki démb dafa ëpp xamatuma ñan ñoo ko téye mais bu saaga la saaga carrément saaga ndey dafa ëpp man moom dafa ëpp laa ci wax dafa ëpp ku ma ko joué loolu moo munti fay du ma ko joué parce que doomu jullit laa te jigéen laa damay jur dama war a joxe bon exemple te duma xale dama sëy ba tas te wax ma la man may sam papa di nit ku baax nit kilifa gu baax dëkk ci dëkk bi nag ñëpp xam ko El Hadj Mor Diop palais de justice maa ngi koy nuyu wala baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér rus naa ñu naan doomu Mor Diop moo fa def lee wala moo fa wax lee am na loo xam ne nit da koy sóoraale mais par contre am na ñoo xam ni sóoraale wuñ loolu mais dañu bëgg jaay seen produit ba sóoraale wuñu comme olof nee la ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd la te YouTube bi defe naa ne boo demee ba ci dugal ci loo xamante ne bu su boo demee ba màgget ba xubi daas téye sa kurus nii ay waaye boo koy seetaanaat di nga fier man de rus naa joué loo xam ne wax dëgg yàlla ëllëg dama koy seetaanaat di xaw a rus ak kuy ñëw may làqatu yàlla mu yàlla musal ci loolu mais xëy na ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg yàlla ñu ci yàlla jàppale mais man Diop duma ko def ba tey ñu resté ci téléfilm yi ñuy wax ni parce que un jour dañu mës a toog ak Pape Demba Ndiaye muy wax mu ne waaw voilà muy wax mu ne série yi mu gis léegi dañuy révéler jeunes filles yi di leen won ay voyage en Paris di leen won yoo xamante ne dañ leen di révéler quoi dañuy gëmloo xale jigéen yi que ni lii ku ko dundul rek dundoo dara moom si gis-gisam moom. loolu moom je suis un peu contre Pape Demba sama grand la moom yàgg naa ko fekk fële poste Médina Daaray Kocc man je préfère bu doon man la par exemple maay bind xam nga lu may bind la nit ki di dund ci néegu ñax ba xam nga lu may bind marché Sam bi par exemple fi ma dëkkee nii bu fekkoon li may bind daf ci marché daf ci am yoon marché Sam lañ koy tourné ci kàttanu yàlla duma xool ay Kermel wala foo xam ne dëkk ma fa Dakar wala ma xool marché bi gën a luxe Dakar Sénégal ma ne fa la koy tourné pour lan au contraire gis nga man amoon na sama benn xaritu yaay bu doon wax sama yaay naan ko sama doom am naa lu ma ko jëndalee meew de def ko ci fonde bi mais fonde kese laa koy jox xamal tax pour ëllëg su ma amulee njëgu meew li ñuy wane des fois ci film yi ak yooyu dëgg la àdduna avancé na affaire yëpp avancé na et tout mais ñu delluwaat tuuti suñu dëkk ñu dollewaat mbuum tuuti ci mboy ga Sénégal li ñu yàlla séddee wala ñun li ñu am selon li ñu am ak ni ñu mel mais nañ ko dul nañ ko wane ci télé bi loolu moo fi nekk sax mooy suñu taaru réew teraanga Sénégal mooy ñax yi ngay gis ni nag mooy ñax yi ngay gis ak tool yi ravin bi ak yeneen dem ba ca dëkk ba wane fa ñuy bojja ko wala ko pëtam ak ñuy ruuj waaw ak ñuy mbool xam nga luy mbool dugub bi nga jël ko noonu rabu mboolaan di ko ci def kii ko ci yàlla boo ko def ba mu xaw a ñor ba xam mokk ko xool dootoo ko defati dafa neex la moo tax duñ dem si dëkk yi di jouer wane li ne Sénégal quoi je veux dire. parce que dogguma la boo xoolee série ñag yi ñoom des fois nga gis ñu dem ci àll bi dugg ci àll bi jouer ay film yoo xamante ne ñoom dañuy wone seen réalité. mais loolu la mais ñun ay complexe lañu ñun bañ nañ ko ba xoolal chiki choko moo ñu sonal ñun Sénégal ñun ñoo naturel ci dara boo bëggee dégg dëgg affaire bi loolu rek la ko leneen. tey boo amoon lenn loo xamante ne moo koy changé ci art bi lan lay doon. art bi li ma fi njëkk a changé mooy saaga yi su ma amoon lu may changé saaga yi laay njëkk a changé ak colka gi ñaar yooyu rek. mais lépp ça va à part ça. pour man lépp cool na quoi parce que. lan ngay wax tey jéeg ji sëy ak goro yi lan nga leen di wax boo amoon leen loolu leen di wax. ñu muñalante rek ñu muñalante ndeysaan ku ne jàpp sa bopp ni sa moroom te xam ni dafa yombul ndax ko bokkuloon ndey bokkuloon moom baay xamantewu leen mu jékki-jékki rek ngeen xëy un bon jour rek yàlla ne yéen ñaari dëkk yéenay dund ku nekk ak sa jikko la loolu foog ngeen dawal compréhension te compréhension xam nga lan moo koy indi communication nit ñi dañu war di waxtaan ak seen goro yi jigéen yi
des fois ñu fekk leen ñu tëdd seen néeg ñu fëgg koŋ-koŋ diw yaa ngi toog ñëw toog def sa doom lépp loo xamante ne nii daal bu nekkoon ni sa doom bu jigéen la nga jur ko di nga koy def ak moom te seq ko moom dee ko jéem a def ak sa goro dee ko jéem a def ak sa goro parce que yow tam am nga ci part de responsabilité de bien que sa doom moo ko takk indi ko ci sa biir këram muy sëy et tout mais am nga ci part de responsabilité de mais par contre am na xale yoo xamante ne nii ndeysaan mooy li ma la wax sànq rek dañoo tëdde ci ñi sëy sax laa la wax dañuy bëgg a def am na ñoo xamante ni ñu ngi sëy ci sëy këru famille mais ni ñuy dund sëyu appartement lañ yor du ñu xëy ba nuyu goro du ñu xëy ba nuyu njëkkee yow bu fekkee ne ñaari at la yàlla nga leen magee ko seen jëkkër sax seen kilifa nga wàññiwu la dara nga yeewu suba teel ñëw fekk sa njëkkee toog nga nuyu ko même boo ko fóotalu paase la parce que yow sa dafa xewi am na yoo xam ne dafa xewi quoi du question ko dafa xewi ñu koy def ba tey mais àdduna moo avancé léegi am nañu ay fóotkat am nañu ay machine am nañu ne nag yeneen te dëkk bi sax def naa ne moom jàpp njaam daf fi jóg kenn jàppetu fi kenn njaam mais dafa am loo xamante ne nii dafa rafet ci sa digganteeg sa goro wala ci sa digganteeg sa njëkke ñëw fekk ma suba teel fëgg sama nekk salaamaaleykum diw na nga def ça va bien nga dem sax sedd na sama xol même boo ma mayu dara mais am na ñoo xam ne doo leen gis doo leen dégg ci diggu kër gi ngay dox wala ngay génn dem boutique wala ngay dem feneen wala ñeneen ngeen daje du yoon gàtt gàtt yéen a bokku kër nañ ko jéem a rafetal xale yi nañu respecté mag ñi nañu muñal gone yi man de loolu laa gis àdduna yàggul neexul wala. waa Khady Diop nag ana gaa yi Khady dangaa pànk de est-ce que du gaa yi dañoo ragal tamit. waaw man dama pànk bi yëpp nag ci xëy na cinéma bi la rek nii ak koo xam dafa maa fekk ma toog nag wax dëgg yàlla seqlu danga nag may tooñ damay defante yow ba mu neex déggoo ma de wala boog Khady laa lay tegal de. waaw Khady nga may tegal nii. ok à part loolu man dama sentimental ci affaire mbëggeel man dama mën a bëgg. déedéet dangaa romantique bu fi jooy de déedéet bu jooy de. dama romantique. si rek nag. affaire mbëggeel rek. maa bëggoon nga xam par exemple koo xam ni. waa ji instant bi mu ngi dund àjjana. waaw ouf. ko catu. bàyyi doomu càmbur ji. xam naa ne mu ngi dund àjjana moom comme dangaa romantique. maa ngi lay nuyuwaale. xam naa yi ngi fi maa ngi lay nuyuwaale. waaw jël sa nuyoo. jël sa nuyoo. yi ngi fi wax yëpp sa xeetu baax. xam ni ñuy toppatoo xam ni ñuy toppatoo wee góor. ah noonu la wax fi yëpp sa xeetu baax. déggoo ñu ne ñu mën ko am ñu mbaa maa ngi nii amu jëkkër. doy na waar. waa ji tamit nag na ñëw nag lu muy xaar. yow tam lay xaar. wax dëgg yàlla dootuma la woowaat de bii mooy deuxième fois ma lay woo. baax na woowoon naa ko te ñëwagu leen. déedéet kay. bii mooy ñaari yoon. du ñett de. si nañu ne ci li nga xam ne mooy suñu fin émission. lan ngay wax sénégalais yi lan ngay wax ñi nekk si aar bi dafa sa tàggatoo bu pataa wax lu am solo. waaw balaa may tàggatoo damay nuyu ki nga xamante ne moom mooy sa yéen la moo tax yéen chaîne YouTube bi ngeen may nit ñi dédicacé. xam nga dédicacé day jàll de dédicacé ba mu neex. alors avant tout may ñaanal sama xarit sama ndurowaale bébé Ndiaye sëru Baba Amdi yal na ko yàlla xare àjjana bébé Ndiaye yal na ko yàlla xare àjjana sama xarit la woon ndeysaan génn àdduna yàggul dara maa ngi jaale seen waa kër yëpp ak Baba Amdi sama yaay Aminata Diop moom it yàlla may ko wér ak gudd fan di nuyuwaat baax a baax sama papa di nuyu sama sœur yi Aïda Gueye madame Gadjigo Tata Diop madame Dem chéri Abou Dem ak ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal fii ci kër gi suñu kër fii sama papa ci la Diop chéri Baye Diop maa ngi koy nuyu ak sama frère yi nga xam ñoo nekk extérieur Ama Diop Badara Diop ca Yacine damay dédicacé de rajo laa nekk. dañ ko génne bu ko dagg de bu leen def affaire bandi ngoon Fall ñoom Vieux Diop ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal ñëpp samay doom Badou Sow Papi Gomez Malick Kobar musicien bi xam naa après di ngeen ko ñëw defalee émission moom tamit maa ngi nuyu ñëpp daal maa ngi ziar ñëpp ak sama benn xarit Marietou Thiaw madame Ndiaye borom centre de formation Serigne Fallou nekk fii Géejawaay maa ngi koy nuyuwaat baax a baax di ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi may safoo di ma faale ak ñi ma bokkal aar bi ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla sotti jàmm mbas mi nga xamante ni moo fi nekkit ñu ngi ñaan ci yàlla ni mu fi ñëwee yàlla na dem ak jàmm
di nuyuwaat waa info réew mi yëpp di leen ñaanal seen liggéey bi yéen tam yàlla na ko yàlla barkeel dara janabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa ci émission bi man tamit li may ñaaxaat waa Sénégal mooy ñu muñalante ñu tàppewaat xol yi te bu ñu fàtte ñun ay nit lañu te ay jullit lañu ñaaw yi ci internet bi ñaaw yi ci partout ñu jëm ko wàññiwaat te xam ne c'est pas pour nous ay tubaab lay tàggoo c'est pas pour nous moomuñu ko. lan ngay wax Khadija bon dégg naa dafa war a ñëwaat waaye bu ñëwaatee nekkul li fi nekkoon ba tey moo fi nekkaat Khadija. yow sa jooy yi fu mu féete. yëguma ci dara feregewu ma ci jooy. dara ferege ñeentew la ci. waaye gis ngeen ko noonu nag dégg nga Khadija dégg nga li nga xamante ne moom la sa goro bi wax te xam nga ko bu baax yow moom xam naa ni moom du la may dara ayca gis nga Khady Diop ñu koy wax belle-mère Khady Diop gis ngeen ko moom ni mu mel elle est toujours égale à elle-même gis ngeen ko nii la mel boo ko gisee ci série bi nag da ngay yaakaar ne dafa pànk dafa kii mais nit ku baax la nit ku oyof la vraiment ñu koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal ci interview bi nga xam ne accordé nañu ko di tàggoo nag di wax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sénégal jàmm di wax abonné leen suñuy chaîne Info Rewmi Grand Théâtre TV abonné leen te di ñu suivre merci beaucoup